tey bu ñu doon ndeyam xaalis a koy bàyyi ci àddina kon du dee tey bu doon ay millions wala milliards mooy tax jaaga dund waa Thione Seck bàyyi na fi lu ne doomam yàlla may ko lu ne tey bu doon ay milliards mooy jël waalis mooy indiwaat jaaga kon du dem fi nag ngeen xam ne ñu defaraat toogaay seetaat ci yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke nañu arrêté defante yu bon nañu arrêté yéene sa moroom safaan ndax yàlla noppi na yàlla lim bind ci jëmaam Njaay Savon da koy am balaa muy dee li mu bind ci keneen kooku da koy am balaa muy dee soxorante bi nañ ko bàyyi iñaanante bi nañ ko bàyyi dara jarul dara ci àddina ku yaakaar ni dara jar na dara ci àddina barki Seydina Muhammad yàq nga ko ndax tey jii jaaga tey jii juróom-ñaari mètre percal moo koy topp yal na nu yàlla taaf ci barkeelam ndax sëy na ba carlu te jurul wëyu sëy na ba carlu amul lenn lu ñu mën a wax ay njabootam kër jaaga tey bu réew mi di toj ñu leen di waxal lu nekk est-ce que mës ngeen a dégg doomu jaaga génn mu yar ay doomam def ci ñoom lu ne tey bu àdduna bi di toj doo dégg ku génn waxoon naa ko kër ñoom Mami Cobra ci xewu Aline Seck bi ñu toogee di wax ma ne leen kër jaaga de bu Sénégal doon toj doo gis ku génn yar gën a rëy lii sa papa dem sa taawu yaay dem Momy tey sa yaay suba kan yow mi fi des yàlla na la yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wérle ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam metti na nag waaye muñal man dama indi ay bagage tey dama ne woon damay ñëw direct léegi waaye sama ngor may ma nag may direct fa dëgg yàlla ndax nit loo mënti am ci àddina alal moo nit a gën a foor alal nit a gën a foor alal metti na ba ci kanamu yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax frère yàlla lu mu def rek daa gën yàlla lu mu def ci àddina daa gën billaahi wallaahi wal kitaabi te nag jaaga yàlla na ko cat seexlu yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam Papa Thione daa taxaw dëkk bépp taxaw mu ñaanal ko wayal ko way wu rëy ba tey bu nit waree jalgat sax boo dégloo way boobu sa xel day dellu ci waat ndax ngay sëy ci kër sa jëkkër ne mosut a gis foo defee lii sa jëkkër di la wayal naan la mosoo bokk ci lii mosoo bokk kon gàcce ngaalaama Wally Seck Maria Sin may sa bigge gàcce ngaalaama sa yaay sëy na sa kër baay ba sa baay bég ci moom ba génn àddina taawam génn àddina mu topp ci tey coucou mes amours ci la ngeen nekk j'espère que yéen ñëpp ci jàmm ak Mame Ndiaye Savon international naqar ak tiis bi dal sunu kaw ñuy masaw Wally Seck bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ñaanal bépp njabootu jaaga jàmm ak salaam di ñaanal mama jaaga mi fi jóge fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee yàlla na ko yàlla wane lay Momy ak Papa Thione yàlla bu mu gis dara lu mu ragal waaye yéen ñi nekk ci TikTok bi est-ce que duñu xoolaat sunu toogaay yéen ñi ambiance ndax Wally Seck mii tey ndeyam génn àddina bu dee benn fan sax bégaloon nañu ko nañu defaraat jikko yi te xam ni Sénégal dafa am tëj nañu defaraat jikko yi du naafeq nag du saytaane ndax ku li ambianceur maa la dàq ambiance mais est-ce que duñu xoolaat jikko yi xoolaat jëfin yi xoolaat waxin yi ndax dëj bi tey ku mu naqariwul rek doo nit ndax tey Wally Seck la suba Mame Ndiaye Savon ginnaaw suba keneen ak keneen kon te dëj yàggul te ñoo may rek sunu Wally Seck mii rek bu dee 2 jours sax ñu arrêté ambiance bi ak dugal vidéo yi nga xam ni mooy naka sudul noonu ak sinap yeeg yooyu ñu arrêté tuuti bokk ak moom naqar bi ndax ku li naftin saay xatil mawti bakkan bu ñam dund dina ñam dee te ku ci nekk li nga def rek bu ëllëgee moom lañ lay fay maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu dee dafa ñagas wala kenn da cee gis boppam jëluma woon pour nit gis ci boppam
yërmande ak tiis bi dal ci Wally rek moom laa ko yërëmee. ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi nañ defaraat jikko yi te xoolaat jikko yi metti na lool ci moom nañ bokk ak moom naqar bi soutenir ko ci naqar bi ndax yàlla seetul ki am seetul ki ñàkk ku ne lay dal ci kawam yàlla na yéex te Mama Diaga yàlla na ko yàlla. question bi nga xamante ni ñenn ñi dañ koy laajte mooy est-ce que Wally Seck amati na wéeruwaay. wéeruwaayam tey la ko gën a am ndax ku wéeru ci yàlla doo daanu waaw foo wéeru mën ngaa daanu ba mu des ci rabbu samawaati maa fil ard moo tax wéeruwaayam yomb na wéeruwaayam li ci jiitu mooy muñ yi wéeruwaayam la ca topp mooy gëm dogalu yàlla te xam naa ne looloo ngi ci Wally waaw xam na yàlla nag daf ko gën a won tey charge bi nga xam ne moom la Thione waroon na chargé woo Wally ko chargé woo la Diaga waroon na chargé woo Wally ko chargé woo la Mame waroon na chargé woo Wally ko chargé woo damay ñaan yàlla ak mbalal ko may ko nag xol muñ waaw surtout muñ xanaa xamoo ne li yàlla bind lépp suufa ci dàq muñ suuf si jaamu yàlla la comme ñun dañ ñoo bind suuf mais suufa dàq muñ ci àdduna da ngay nekk ngóor jigéen teg ko suuf mu nangu